depuis ba ma yóbboo seen kër laa la gëjoon a gis ci loo nekkoon namoon naa la trop sama digganteeg yow de yàlla moo ko tudd boo ko accepté yàllaa ko tudd boo ko nanguwut tamit yàllaa ko tudd kon nag boo nga xam ne suma digganteeg yow day dem du sa papa du sa rakk du kenn ku ñuy teree dem ndax dama laa bëgg. kii de am na fa ma ko xàmmee kii xaar ma ak waxtaan ak moom. màggat naka liggéey bi baa mu ngi taw feexe bu baax a baax yaa ngi ci kawam bépp gàllankoor nag boo am bépp jafe-jafe bu mën di doon danga koy signalé ndax duñu réeroo mukk ci partenaire yi ñuy liggéeyal. sama patron nag maa ngi doon waxtaan ak moom mi ñuy xamal ne bari na ay papier yuñ tracé te procès yoo xamante ne dafa jëm ci wàllu néew gi doole gi ak band yi taxawaalu ñu bare ñu mën leen a trouver ku nekk ñu laaj la métier bi nga choisir ñu jox la ab somme ci xaalis nga démarrer sa métier te bàyyi yeneen yi nga nekkee woon ci mel ni ñuy taxawaalu wala ñi nga xamante ne bëgg nañ liggéey waaye amuñu ku leen jàppale ñu démarrer yooyu yëpp après man ak sama patron dinañ def ay tournage. loolu moom lu am solo la waaw ndax fekk système boobu moom exploité ngeen ko fii moom di ngeen dimbali ay nit ñu bari moom ndax loolu ma dégg nga wax nii lu am solo la waaw loolu liggéey moom maa ngi ci bépp gàllankoor rek ma am dinaa ci déggoo ak yéen ndax duñu réeroo merci beaucoup. mais yow nan mu jeeg sa boy boobu nga ma fi doon wax danga doon génn ak moom xanaa kooku an précepte mi yoratu ko wala dafa daanu nga ñaa ko dégg de nga ñaa leen a gis tamit ñeen ñaar ngeen di doxal nu mu demee noonu. yow daal kooku nekk te fen la man li ma doon wax yépp dara du ci dëgg mais fa mu jeeg man ñamal naa ko fay mbaju safa sax doo dugg doole xam ban góor waaye boobu moom doo dugg doole lu tax góor ñu mën a fen yow xanaa xamul kooku doxaat na ma fi waaw dama ko bañoon a wax rek mais doxaat na ma fi de waaye nag man dama lànk dëdd sa naaj wa nes tuuti nag fi ñu waxee rek àggalagul sama papa ñëw ma dugg ci néeg bi bàyyi ko fa moom ak sama papa xam lu nga ko wax kii ndaw si daal nga ko fekk sa yoon ba après ay bande daan ka agressé ma àndaale ko di duul yoo xamante ne si kër la xam ne nag am na góor ñoo xamante ne seen àdduna yëpp duur lañ nga bëgg a defee gis nga de bu ñëwoon ci mën a fen sax mën a xam mais dañoo mën a fen boole ko buñ la jeekoo caxatee la dem seen yoon bàyyi la fi mais man gis nga man ku yorut xaalis bu ma la fréquenté dama sax moo lay wax yorut xaalis dafa naan sa xaj waaw mais boo yoree xaalis nag moom bañu ma la ma def ba nii yaa xam man na xaalis bi du dugg rek mais man moom temps yi moom maa ngi ci benn xale boo xamante ne si xale la te lépp jàmm moom kooku moom am na xaalis am na lépp moom am na beneen xaritam sax bu ñu àndal boo bëggee ma boole laa moom waaw temps yi liggéey kooku rek sama bët bi yëpp kooku laa ko teg xam naa ne moom dinaa ko am moom day xala metti rek loolu laa yàgg wër boole ma moom bañu ma. na nga def mbaa yaa ngi am jàmm bu baax dafa mel ne dama laa xàmmee de tur bi naka la. yow yaa ñeme yàlla rek yow foo ma xàmmee yow man nga wax ne danga ma xàmmee bul ma yëngal waaye dama nekk ci yoon damay dem puusal yoon bi. ok gis nga ci lii nga nekk nii
ci laa la bëgg jëlee dama bëgg ñu waxtaan nag su dee bëgg nga see jóge dama bëgg xam lan mooy sa bëgg-bëgg ci wàllu liggéey ma jàppale la nga daal di commencer sa liggéey te bàyyi yi ngay def nii amul benn njariñ yaa may dégg te bépp moroom boo xamante ne si ne xam nga ko mu nekk ci lii nii na nga fexe ba ma gisante ak moom ma dindi leen ci lu bon li ngeen nekk nii dimbali leen jox leen xaalis ngeen wut liggéey ngeen liggéey ndax kat noonu mooy doxal réew mi bu ñëpp mel ne yow mi ngay def nii réew mi du avancé mukk ndax ji moo dara ci àdduna lu dul lii nii amul njariñ nag yaa may dégg. dangay korne wala dangay mbaw wala danga nekk ci yoon bi bëgg ma puus doo jóge yoon bi dama lay mbëkk de waa nenal dama nekk en ligne damay connecté yow doo dégg dama lay génne groupe bi de parce que man bëgguma yi ay demal vocal ma xool. lii nag la wolof njaay di wax naan fukk di gas fukk di suul pënd bay xala bari rek waaye pax du fa am nit ki ngay dimbali muy génn gam di wax ay waxi dof waaye nag du tax ma bàyyi xam naa état bi mu nekk la rek mais bu wàccee dina gisante waat ak moom wax njaay nee na ñoo di bu dikkut daggut yéen doo teeng du tax ma bàyyi daal xaar ma laaj ko fan la dëkk ba xam dina ma ci tontu ak mbokkam yooyu noonu ñàkkut ma am ay mbokk yi def lii ba xam ñoom tamit fu ñu nekk. doo wax kii ci yoon bi mu puus mbaxal neex na waaye nag boo ko defee ci mburu lay gën a neex de mbaxal ak mburu xanaa mos nga koo ñam de yow mii ni ma lay gisee nii ngay lekk mbaxal ak mburu de waaye nag yooyu yëpp neexul am na lu ko dàq de caaf ak mbaxal peewale. man Balla nag tey laay doog a waaru nekk te alcool dina tàqale nit ak sagoom ci de ànd ak xelam jamono ji déggal ma waxito fi nekk ci biir restaurant bi di wax yi nii jaaxle naa de waaye suñ ndaw yi xaaj bi ci lii la ñu nekk di yëngu nan lañuy def bañ bàyyi ko man mi xam naa dama jug dem ndax laa jóguma ko sax mu may def yëfi dof yi juróom-ñeenti wala kaana moom ku leen bëgg a jubbanti moom may tut fukkeel leen xaaral ma dem sax. patron ba jàmm la rek. dama jaaxle kay jaaxle naa trop sax ndax xam naa ne bu fekkee ne nii la suñu ndaw yi réew yi nar a jàppoo ku ci am sax njaaxle rek fajee ko sàngara wala tux lu bon wala ay secret rek yi ci aju yëpp te loolu lépp seen kaw lay këppwaat seeni wér-gu-yaram la yàq te gàttal seenu fan ak tàggal leen ak seen sago loolu lay def na ma ak njaaxle trop. loolu de baaxu réew mi la patron loolu de moom baaxoo nañ ko rawatina xale yi nga xamante ne si ne
ñooy deuxième génération bi lu ci ëpp ak bandi bandulu sax moo leen ci dugal waaye nekkul aw naqaru àdduna wala leneen sa morom yu bari gis naa leen ñuy tox di naan sàngara di def nag sudul noonu ak di fawee jigéen ñi waaye yooyu yépp de xamuñu suñ borom lan la leen préparé waaye man de fi moom xalaatuguma ko ci sama àdduna de te ñaanuma yàlla itam seytaane xeer ma ci. waaye yow sax bi nga commencé liggéey fii ba léegi ndax mas ngaa yóbbante ci seen kër xaalis baa yaa ngi yóbbante sa waa kër dara rek mosuma laa gis nga génn naan dama yóbbante wala lenn de wala dama ko dul yëg rek. waaw maa ngi leen di yóbbante bu baax kay waaw danga maa gisut maa ngi leen di yóbbante de